pour de niveau de vie du haut horizon explorer ensemble. Voilà mu ne maa ngi yëgle tey ne dinaa bàyyi kuréel gii ma bokkoon ginnaaw lu tollook fukki at ak juróom yoo xam ne liggéey doon nañ ko mu nekkoon ay jaar-jaar yu amul fenn ci sama bopp ak ci sama liggéey yu bari ay jafe-jafe yu ñu jànkoonteel waaye ci sama bëgg-bëgg ci journalisme bi day loolu waral na ma nekkoon ci loolu nag tey jii moo waral sama tàggoo ak yéen di leen sant te di leen gërëm waaye di leen jox dig daje ci yeneen i jëf-jëf ak yeneen i gis-gis yu bees yoo xam ne dañu koy àndandoo ak yéen kat yi la Fatou Abdou Ndiaye daal di tàggatoo ak waa Sen TV xam naa am na ci ñenn ñoo xam ne sax ñoom ñi ko doon félicité daal xam naa di wax ay jaar-jaar yu rafet yi nga xam ne def na ko foofu la ca Sen TV moom nag mu nekkoon journaliste brillante bu nekkee foofu ba léegi gis na ne taxawaay bu am solo am na ko ndax tak Sénégal li fi jot a jaar dafa tax ñu xàmmee ci ñenn yi nga xam ne seen crédibilité maanaam seen dëggu passion bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi dafa feeñ ci secteur yëpp Fatou Abdou Ndiaye mi nag daf ci bokkoon mu nekkoon nit ko xam ne yëg nañ ne ci biir plateau yi sax da ngay gis ne su waree am kàddu yoo xam ne daf ko war a wax muy lu profond lu dëggu ci moom daf cay taxaw te ku respecté woon nit ñi tamit la ci ay duo yi nga xam ne daana ko def ak ñoom kon Sen TV manqué na tey jii nit ku am doole ci seen biir. oh là là gars yi soj baaxul de ba xam nga ne dama pause vocal bi mais daanaka pause naa ko ab diir bu ëpp 10 minutes voilà en tout cas daal Sen TV moom manqué na journaliste bu brillant te ñoom xam nañ ko ndax def nañ témoignage yooyu man na xaw ma ko am personnel xam naa ay mbokkam yoo xam ne vraiment duñ seede ci moom rek mooy nit ku baax ay doomi baayam ñu ci fàttali ko ku mel ne Omar